asalaamaaleykum mbokk internet bi yéen ñu topp seen Xel mu Sell TV yéen ni ziar di leen baalu ak di leen baal ak tabaski bi ñu jóge tey na seen mbokk seen xarit Fatou Lo ñu indiwaat leen émission bu amul fenn émission bu ñëpp di xaar mu jotaay été bi jotaay été na boo ko déggee nag maanaam nañ dem ci ban public yi dinañ dem ci plage yi dinañ dem fépp dajeeg na couple yi dajeeg ñi nga xam ne ñëw la pour plage ñu waxtaanee ak ñoom jotaay été bi bii na bëgg kenn rate nag jotaay la bu am solo jotaay bu ñëpp di xaar la waaye yéen entreprise nag yéen tailleur yi yéen ñi nga xam ne ngeen di liggéey bëgg fësal seen jaay bu ngeen bëgg nag fësal seen jaay wootale suñu numéro commercial boobu dinañ fësal seen jaay ba fu ngeen romb ñu xam ne yéen la waaw bu ko kenn rat nag bientôt incha allah fii ci seen Xel mu Sell TV la parate incha allah fekkee ma si boole ki ko mën a ki koy jéem tey yaakaar naa ne bokkul fii lay xewee ci Xel mu Sell TV indi wàllum benn émission moom nouvelle émission la muy émission été bi te émission été bi nag tey yaakaar naa dinañ dem ci banc public bi ñëw ci plage yi tamit waxtaanee li nga xamante ni moom la été bi di doxee naan leen nag xoola yéen mbokk internet yi nga xam ne yéenay topp seen biir Xel mu Sell TV leen rek laa la ñuy ñaan ngeen dugg abonné partagé mbooleem émission bu ñu mën a dugal rek ngeen jot ci voilà comme ni ko Samba waxee rek émission bu doy waar émission bu ñëpp di xaar lay doon incha allah. xaar leen ma wax leen jotaay été bi sama gars yi xaar leen ko ci seen Xel mu Sell TV yéen ñi nga xam ne yéen ay célibataire ngeen yéen ñi nga xam ne ça fait 10 ans amagoo leen jëkkër saa waay jotaay bi pour yéen la ñëw si seen gox géej boo leen mënti nekk place boo leen mënti nekk yéen ñi nga xam ne yéen ay jeunes ñu ñëw foofu noonu def ak yéen émission waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom mooy actualité mais tamit ci li nga xam ne moom mooy relation ak lu mu mënti doon relation bu mënti doon ñu ñëw indi ko si seen Xel mu Sell TV kon gars yi lu garaaw mooy am mooy ñëw si kanam fii ni nga xam ne mooy Xel mu Sell TV bu leen fàtte abonné like partager yéen annonceurs yi bu leen fàtte ñëw gën a jàpp ci liggéey bi lu am solo émission bu am solo la kon boog ñu dig leen daje bientôt ci Xel mu Sell TV